xool ko ban jour la ñu mën a recevoir ñu def gannaaw Saalum la dégg nga. ok. incha allah. waaye parce qu'il faut que ma dem quand même. waaw waaw. nga xam ne xaw ma li tuuti ci décision yi ma war a jël parce que il faut que ma jàmbaarloog ñoom franchement. waaw parce que. parce que ils n'ont pas intérêt que ma wax ils n'ont pas intérêt ma wax. waaw ñoom su ma waxee enragé wu leen seen nguur dafay daan. bu baax. ils n'ont pas intérêt ma wax. waaw loolu man. donc comme c'est ça on va jouer maintenant carte sur table. mais moo tax ma bëgg yow nga ñëw nga toog xam naa ne li ñuy wax nii yëpp ay fen la yaa ngi dégg mais ñoom bëgguñ nga wax moo tax ñu garder la te suñ xamee ne da ngaa nar a wax yaa ngi dégg ñu lay def dañ lay bëgg a liquider dañ lay bëgg a liquider parce que ñoom xam nañ ne fu nekk ni yow bis boo waxee tas àddina. parce que sa papa dafa ne benn kilifa lañ am gis nga ba muy def conférence presse dafa ne benn kilifa lañ am ñu ngi koy déglu man nii lay wax. Cheikh sama papa woon na ma téléphone ne ma bul def loo xamante ne si mbir bu ko loolu dafa loolu dama. waaw donc léegi nag ñoom Maître El Hadji Diouf ak ñooñu du leen arrêté parce que Maître El Hadji Diouf affaire am mu ngi ciy baax. waaw oui ñoom ñëpp ku si takk képp ku si takk sa affaire muy baax 500 moom. xam na ne moom Maître El Hadji Diouf xam na ne lim nekk yëpp ay fen la mu ne xaaral léegi may jéem a encaissé di lekk léegi ñu ngi koy jox xaalis moo tax mu ne léegi nag ndeyi mbili gi nga xam ne nag coow li yëpp moom la topp lu tax moom duñ ko jox. allo ma ne xam nga yàlla moom tey su doon wàccee. dafa ne benn kilifa lañ am ñu ngi koy déglu man nii lay wax. Cheikh sama papa woon na ma téléphone ne ma bul def loo xamante ne si mbir bu ko loolu dafa loolu dama. waaw donc léegi nag ñoom Maître El Hadji Diouf ak ñooñu du leen arrêté parce que Maître El Hadji Diouf affaire am mu ngi ciy baax. waaw oui ñoom ñëpp ku si takk képp ku si takk sa affaire muy baax 500 moom. xam na ne moom Maître El Hadji Diouf xam na ne lim nekk yëpp ay fen la mu ne xaaral léegi may jéem a encaissé di lekk léegi ñu ngi koy jox xaalis moo tax mu ne léegi nag ndeyi mbili gi nga xam ne nag coow li yëpp moom la topp lu tax moom duñ ko jox. allo ma ne xam nga yàlla moom tey su doon wàccee mbugalam fekkee tey la ñuy dem àllaaxira man damay bokk rek. ndax man nekk naa complice ak yow toog xam te noppi xam nga boobaa moom ndax fu nekk nii moom mbugal yàlla moom kenn xamul du jeex. mais attends, il y a rien de complice sur ça. non c'est-à-dire aji suñu waxee loolu complice mooy lu nit dajaloo te booloo fexe ko loolu complice la loolu mooy déggoo loolu la ñuy wax loolu araam na wala araamul man muy doomu sëriñ te jàng kay xam naa ci dara yow da ngaa yaakaar ne àddina fii la yem ñun ñii ñëpp yowmal qiyaam kenn xamut suñu yàlla jéggalu dëgg mbugal gudul jeex la wala imaginer rek bët bu set nga jël sa loxo teg ko ci gaz mu lay lakk te gaz boobu doo ci mus a teggi sa loxo da nga ko ci teg te safara si ngay gis ci àddina bi xam nga ñaata lañ ko sëppee ci safara su ci àllaaxira sëpp nañ ko ci juróom-ñaar téeméer yoon juróom-ñaar téeméer mooy set déedéet bul tiit arko baax na nag léegi nga ñu jàngal la ci mbiru yàlla parce que xam nga nit doomu aadama day nekk ci àddina te du jàng yàlla su jàngee yàlla nag ñu koy wax ci yàlla dana am lu bari loo xam ne